jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ñuy topp saa su ne seen xibaar woy leen tey abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mel na gis nag ñii day avocat yu Ousmane Sonko démb nag génnoon noonu doon wax ak taskatu xibaar yi ñoom nag ña ngay xamle ne lii di partie civile bi daal li nu yéene ki nga xamante ne si ne moom moo di Ousmane Sonko daal moo di mu bañ a bokk si élection 2024 yi loolu nag ña ngi see xamle ne ñu ngi si artu bu baax a baax pour lu bañ a xañ ki nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko moo di élection yi 2024 yi kii di Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara ñoom ñaar seen diggante kii di Yankhoba demoon na pour jébbal ko lettre démission moom nag mu xamal ko nag déet du si dal ndaxte nag diggante moom Macky Sall daal am na sa lees waxul mu di président Idrissa Seck ak Macky Sall daal am na sa lees waxul. ñu démb nag lan commencé li nga xamante ne si moo di bindu lii di liste électorale yi liñ si nemmeeku nag moo di ñu mus a wote daal nemmeeku nañ bërëb yéen bindoo daal fees nañ fa dell rek pour bindu rek maanaam am seen carte am seen baat loolu nag mooy lu war kon nag ku bindu joogul si liste électorale bi yow nag demal nga bindu ji. Banque mondiale nag moom jébbal na xaalis gouvernement Sénégal pour rek ñu xool naka la ñuy def ba lii di connexion bi gën a neex.